àddina bi dana jeex ndax énergie bi muy dégager seconde bu nekk li muy lakk ci carburant yàgg-yàgg dana fay. ñun suñu dund jeex am na ñu seen dund jeexoon am na benn mala bu nekkoon ci àddina bi buy soog a judd nii lay toll ni jumaa ji ñu ko tee Mégalodon ba mu jeexee ak léegi dem na ci ay 2 millions ngi at ba ci ay 3 millions ngi at moom yaram bi dafa meloon ni kopp mooy lan mooy li nekk ci baat ñu naan ko du boli de du puruf de boli dafa mel ni plastique du yàpp du siddiit du suux boo ko bësee dafa war a toj comme butéeli vinaigre yi moom noonu la meloon mbindaafu la woon mi ngi nekkoon ci àddina gi lii moo jiitu ay dinosaure moo jiite hippomodère ñu ko dee Mégalodon ñoom jeex nañu takk ñoom ñu ngi seen àllaaxira dinosaures yi ñu ngi seen àllaaxira hippomodère yi ñu ngi seen àllaaxira nit moo mujj a feeñ nit dana jeex demaat ci yeneen àddina dem barzak jóge barzak dem yowmal qiyaamati fariqun fil janna wa fariqun fi saa'ir ñii dem aljana ñii dem safara éternel ever forever abadan yal na yàlla may aljana kon dégg nañ ko yàlla ñu ngi muslu ci yow min sharri nafasaati njaberkat ya nga xam ne fu ñu nekk ñu ngay ëff fil uqat nga musal ñu ci charlatan yi jabaraankat yi taxiyaaxkat yi nag ñu ci musal lu tax mooy ñii ñoo njaberoon Seydina Muhammad dana jaaxal nit nan la ñuy njabere Seydina Muhammad yàlla def ñoo teel a tegal garde fou balaa li dal nasaraan yi di ñu dal ñu naan Isaa doomu yàlla la yàlla wàccee ci kaw Muhammad lu muy wàccee ci kaw ñëpp ñu xam ne Abdullahi la moo tax dañoo def lu nekk pour assassiner Seydina Muhammad pour rey ko mënuñ ci dara ñu dem ci benn charlatan benn njaberkat nekk dañoo bëgg nga defal ñu ay fétiche pour ñu rey Seydina Muhammad mu ne seet leen lu jóge ci moom gën andil ma xanaa mooy li gaa yi de andil ma dàllam daggal ma tuuti ci pantalongam andil ma géñoom wutal ma soccam nga andi ko seetal ay kawaram nga andil ma ko du tey la xew de li yàgg na mbindaanam ñu neexal ko moo tax na ngeen def attention boñ weex na tal waaye deret moo nekk ci biiram de am na ku la naan jàmm nga fanaan bu doon sagom la mu xëy dégg sa tàgg yàlla ni ci yàlla musal yaral ñu dem neexal mbindaanam ku munta am téeméer par weer nga jox ko 1 million mu defal li nga bëgg nit ñi li ñu gëm mooy matériel mu dem fi yonti doon peñewoo peñe yu damm yi ak kawar yu ruus yi mu dajale ko andil leen ko moo tax lislaam nee na peñe bu ay boñam damme noonu ko gastuul bul ko bàyyi foofu la bul peñewu ci peñe bu damm sa ruusi ci kawar bul ko bàyyi boo daggee sewee na nga ko suul lii moo ko waral mu jël kawaru Seydina Muhammad dem jox ko yahudi ñu jox ko ñu de Lubayt charlatan bu rëy la woon jabaraankat bu rëy la ñu dem daggal ko benn tàndarma dindi ñuuxit ba ñu def ko comme estre na kii mooy Muhammad jël kawaram bi def ko ci kaw jël ay xaaw takkal ko mu toog na di ko jat ne nañu seet ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi soog gis règle comme seytaane tilim la bëgg nañ ko jël diw ko ci mu jël règle lu jigéen daal ko ci diw ngir seytaane gën a mën a jariñ sobe googal ci la ko jatee ndeka jeexital na ci Seydina Muhammad yonte fi mu tëdd dina dem bay yëkkati loxoom foog na dafa jot biddiw yi fekk xelam moo sonn kan mooy mucc kon kan mooy mucc bu lii dalee Seydina Muhammad ci lañ ko njebere dem wàq benn teen dugal ko foofu teg xeer ci kaw teen ba dafa mujj a xonq ba mel ni deret la yàlla yónni Jibril ak Mikaayil alayhim assalaam ne nañ andi saar bi falaq ak naas ci la yebale Seydina Ali mu dem dugg ci teen ba karamallahu wajhahu yëkkati doj ba génne xërëm ba ñoo teg ko aaya bu mu jàng rek benn fas daal di dagg
wëñ bu xonq wëñ bu ñuul wëñ bu weex. moo tax lislaam tere loola la, moo tax lislaam buggul loolu, njeber la jabaraan la baaxul, mbiru seytaane la. lu nekk la nag, lu nekk la de, bul ne déedéet lii ay foo la, déedéet ñun xam nañ ci dara fii ci dëkk bi. am na ku fi nekkoon dafa doon póon, bu póonam jeexee amul xaalis dafay téye gàmbu pon ba daal ne póonu diw póonu diw póonu diw yàggee gàmbu gi fees artumbe dugu ko ne aw tumba tigi toxo ba kar saga sira barañ ba faa teew ana ba tax lii man gis naa ko fi. amoon na benn kiyam buy wax, maa ngi ànd ak sama yaay booba maa ngi nekk lu tuuti, muy wax comme nit naan wax leen soxna saraxule bu jigéen boobu doomam na ko takkal nangam bu loolu léegi dem muy lekk ko ma ne lañ ma lekk waaye bu noo ko takk de te benn mbir la nii la toll. dafay wax, dafa doon téye montre xale yu góor yëpp ñu dem sànni ko ci teen bi, fi mu taxaw fii ci pénc bi di fecc montre daf koy téye benn par benn daal di ko delloo seen borom. réew wolof moo xamul yii, ndax yàlla moo feeñal kilifa yu bëri ci wolof ñu teel a gëm seen démb yu métti yi denc ci ñoom. waaw lii lu nekk la de, gisoo korte da ngay toog fi sànni ko nit mu dal ko mu dee ci saa si. korte njabar yàlla nañ ci yàlla musal. kon saar bi na ngeen koy jàng da ngeen ni mucc ci njabar, surtout nga bind ko ñetti yoon. nga bind ko muy góor mooy nga tomb ko te maas ko, nga bindaat ko muy jigéen nga tomb ko te maasoo ko, nga bindaat ko muy nguunu ngaana doo ko tomb doo ko maas, nga di ko jëfandikoo da nga mucc. bu leen seet ñii naan saafara kenn du ko naan, téere kenn du ko ahankay. man danaa bind saafara jox ñu naan, danaa ko naan. danaa bind téere takk danaa jox ñu takk. yaay Aïcha daf ko doon def, yaay Aïcha daf ko doon def. te yonent yàlla Muhammad moo ko joxoñ bàkk ko ba yonent di faatu boppam mi ngi tegu ci kaw lupp yaay Aïcha. papa mooy Seydina Aboubacar, moom dafa doon bind di jox jigéen ñi ëmb. keroog bésu Badar yonent wi jël na suuf, yaa xayu yaa qayyum sa yuhzamul jamu, way wollu na adbaara wala way wollu na dubar, sànni ko mu dugg seen bët. suuf boo sànni mu dugg ci bëti juróom-ñaar fukki ne kooku ban suuf la. yàlla mënoon na ko ne bul defaat lii jël suuf di ci ñaar, waaye yàlla daf ko apprécier ne ko maa ramayta iz ramayta walaakin Allah rama, du yow de yaa sànni waaye puissance bi man la. yaay Aïcha yonent yi moom la denc muy jànq, daf ko bëggoon waaye amul doom, lu diis la ci jigéen. yonent yi fekk na ko benn bés muy jooy, yonent na ko lan la Aïcha dangaa xiif mu ne ko déedéet, lekk am na ci kër gi. dangaa mar mu ne ko déedéet, naan teef am na fi. lan la dangaa wodduwul mu ne xam kay sama yére du jeex, li nga ma jox doy na ma, àddina gi dafay jeex, yàggul wayul weyul. mu ne ko lan la, fi ma toll la ma mag la lool mu ne ko déedéet, yaay ngeen ci góor ñi, yaay xayru xalqillaahi, yaay xaatimul anbiya, yaay imaam mursali. mu ne ko looy jooy, mu ne ko bu doon sama sago la ma amal la benn doom sax. mu ne jigéen takkaayam mooy doom, ma ñëw àddina bàyyewu ma la doom nga may seetee bu ma la njëkkee dee, wala nga njëkk maa dem bàyyi ma fi du ma am lu ma lay seete, lii rek lay jooy. bu doon sama sago la ma amal la benn doom, boo ma njëkkee dee ma lay seetee doom boobale, bu ma la njëkkee dem nga may seetee doom jooju, lii rek la. ñi amul doom yàlla na yàlla may leen doom, ñiy góor ñiy jigéen ku ci bëgg doom yàlla na ko yàlla may, mu doon doom bu barke, doon doom boo xam ne tiitar lay doon waaye du tiitalaate. doom ñaar la, doom booy tiitaroo ak doom bu lay tiital. yàlla na yàlla musal ci ku ñuy tiital. doom boo xam ne boo déggee mu nuyoo sax sa naaw dem, boo ko gisee nga daal di du mooy, yàlla nañ ci yàlla musal. ci la yonent bi jëlee loxo mu teg ko ci kanamu yaay Aïcha, mu ne ko loo gis. mu ne ay xale yu bëree bëri ñu ngi daw di yéeg ci ay étage, ñu ngi jaar ci ay fleur, géej yi wala ngaan, ay xale yu daw ci kaw ndox te suuxuñu. yonent ne ko Aïcha yooyu say doom lañu. nee na képp ku dee ngay jullit te amoo doom ci àddina gi da ngay am doom aljana, te mooy tekk ne da nga dugg. kon ñi yàlla mayul doom ci àddina bi ñuy góor, seen doom yaa ngi aljana, foog ngeen dugg, foog ngeen dee ci njub dugg aljana ngir seen doom yi.
jigéen ñi ñëw àddina te amuñu doom nañu muñ seen doom yaa ngi aljana yowmal qiyaamati bu nit ñi di sonn yéen lu ngeen sonn dañuy téye seen loxo yóbbu leen ci keru arash ba Muhammad dugg ngeen ànd ak moom dugg wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun iza raaytahum xasibtahum lu'lu'an yàlla yéen a ko jottal lii man bëgg naa ko lool bu ma tàmbalee ngeen may yeggal damay nekk ci biir néeg ma kontaan mooy ëllëg bu ma tëddee sama bàmmeel alhamdulilah mënta ñàkk yàlla mën na ko def léegi sax yàlla awa keroog da ngeen teg cachet yi ngeen ne ba sëñ bi jëlee aaya ba man maa ko yeggal ba mu waxee sama baat man maay ree noonu lii def may neex damay téye ne fi ma nekk yàlla dina ma ko jottali waaw dina def ko xasa nangu ñi nekk ci bàmmeel ñu ngi yëg lii ñu fi nekkee ñi doon dikk fii te dikkuñu tey ñu ngi branché wu gisoo yaay dana dem marché bàyyi liir bi ci kër gi bu jooyee mooy yëngal weenam na sama waa ji yeewu na de connexion la diggante doom bi ci kër ga ak yaay bi ci marché bi ween baa ngi tuur meew yëg na ne doomam yeewu na ween bee ko wax yëg na ne doom bi dafa liw ndax ween bi nekk càmmoñ dafa tàng ngir moo tolloog xol ween bi nekk ndeyjoor dafa sedd ngir moo tolloog res moo tax bu liwee boo joxee doom ween bi nekk ci wàllu ndeyjoor du ko nàmp day jooy boo ko joxee bi fare fi mu naan ko ndax dafa liw boo ko bu tàng la soxla subhanallah waaye bu tàngee boo ko joxee bi tàng du ko naan da nga koy jox bi tàngadi mu soog ko naan nga ne man li ma jaaxal xale bi suba ba léegi bu moo ko joxee sama ween bi du ko naan bii lay naan dafa liw jox ko bi tàng mu naan ko yoo xamoo ko waaye moom xam na ko wa hadaynaahu najdayni ci alquran allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah connexion bi boo nekk ci bàmmeel da ngay bu Cheikh Ibrahima di wax ci jumaa ji nga ne kii de sama waa ji mooy firi foofal waaw ki ma seenal Cheikh Baba la moo ko téyel micro fekk yéen ñëpp am ngeen télé nag kële gise la moo nekk ci wetam caméraman bi mooy ki doon caméra sama papa yaa ngi tëdd ci bàmmeel mais da nga koy gis gisoo coupe du monde bi da ngay toog fi di ko seetaan direct gisoo ñuy refaire match bi diggante Maroc ak Tunisie arbitre gambien bi gisul mbir mi xam naa nit ñi sëriñ bi xanaa football kat la sëriñ dafa mbir a mel ni arbitre dangaa war a topp diina gi ni arbitre di toppee bal bi waaye nekk ne ku mus ci biir néeg bi rek déedéet du yóbbu diina kanam foog nga topp actualité bi kon dégg nañ ko incha allah yu ni mel kon yaay Aïcha laa doon wax dafa doon bind saafara jigéen ñi di ko naan ñii naan bidaa la bàyyi leen ñoom nañ ne bidaa la ñu bàyyi ko ci ni mu nekkul bidaa nañ ko di bind di naan di bind kii waaw yonent bi amuloon ay sooro kon sooro bidaa la te kaaba gi am na juróom-ñett sooro jumaa yonent bi am na fukki sooro te sooro amuloon ci jumaa yonent bi jumaa yonent bi suuf la woon booy tufli da ngay wàq daay tufli delloo ci suuf te ay karo la kon karo bidaa la tey kii xutba Makka micro la yore yonent amoon na micro yàlla dafa ne booy aji Makka yéeg leen ci gëléem yi wala berkel yi wala fas yi kan moo koy def tey wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin ana kan mooy yéeg ci mbaam tey du avion la ñuy demee kon bidaa la nañ bàyyi avion yi tey yéegaat ci mbaam yi kon yi nañu ànd ak suñu sago li suñu mag ñi nekkoon Maulana Xayrul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba mooy diina gu sell li Maodo Malick si yore woon mooy lu sell Maulana Cheikh Ibrahima Niass la mu yoroon mooy lu sell waaye yu bees yi di wax luy xotteeku rek bay dem naan yonent bi ci weere ko def doon fóonante li ban diina la waaye Baye Niass moo ñu ci dimbale Maulana Cheikh Ibrahima Baye dafa bind ne arafu summa baddalu wa fataawi cheikh iblisa dégg ngeen ko de nee na seen sëriñ di iblis moom lañ topp lii la Baye wax nee na arafu xam nañu dëgg de summa baddalu ñu wottee dëgg wa fataawi iblisa nee na xel yi iblis di leen sol
hukmuhum fil fi'aali moom lañ topp di ko jëfandikoo. kon Baye waxoon na lii te boo Baye ba muy wax li mi ngi ci fanweeri at te Baye mi ngi wàcc liggéey 1975 ndeke Baye gisoon na lii ñëw ñii firi aaya alquran nu mu leen neexee di firi hadis yi nu mu leen neexee di perte ba julli di tilimal l'islam. Baye moo ko wax nee na arafu xam nañu mbir mi summa baddalu ñu remplacé ko wa fataawi cheikh iblisa seen sëriñ di iblisa ay ubbeem lañ topp hukmum atte gu ñu atte fil fi al seen jëf atte iblis la. kon mag ñu baax ñi liñ fi bàyyi ñoom Cheikh Omar Fouti Tall Ceerno Mouhamad Saïd Ba lii nañu topp yi kon duñu réer mukk ñoom Limaamu Laay waaye yii subhanallah yal na yàlla sàmm ñu yaa rabbi. kon yàlla ne na nga muslu wa min sharri nafaasaati fil uqad ñii ëf ay pas di ko yeew na nga muslu ci ñoom. jigéen gu rafet gi ci dëkk bi te du sëy te lu ay moromam am mu bugg cee am mi ngi lay fas daw ko fu diina yàqoo moom la borom alal fu mu ñàkkee moom la fu sëriñ yàqulee moom la politicien fu mu daanoo moom la nafaasaat jigéen la de taala andi seen ñaam joodo yooyu na nga ko moytu wa min sharri nafaasaat fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad aji añaan bu demee ba nëbbatu ko di ko feeñal yàlla na nga dox suñu diggante ak moom kañaan baaxul yal nañ ci yàlla musal. laa ilaha illa allah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim qul a'udhu bin naasi maliki naas ilaahi naas qul waxal a'udhu maa ngi muslu bi rabbin naasi yàlla mi gam-gamal gone yàlla mi gam-gamal doom am lu mu jëlee ci baay am lu mu jëlee ci yaay def ci doom nga gis ni baay bi waxee noonu lay waxee baay bi dafa takk moom tam dafa takk baay bi buy dox dafay coos benn tànk yi moom dafay coos benn tànk yi baay bi buy ree dafay am fochette moom tam buy ree dafay am fochette dégg nañ ko bi rabbin naasi yàlla mi gam-gamle doom malikin naasi yàlla mi roqloo baay ilaahi naasi yàlla mi lonkloo yaay duñu benn de góor roq la roq xam ngeen ko mooy ñiy defar pajaas moom lañ yore di ko pousser ñax bi walla ñii def naaf moom la ñuy dugal ci tar yi di ko naafe góor dafay roq dafa am lu nekk ci ndigg ñu ko dee colonne vertébrale fanweeru yax la ak lu teg dañoo téyante ni comme ceenu welo digg bi am pax mu am ndox mu mel ni ñandaxit lii doon maniw ci góor fa lay nekk moo tax bu kostewul dafa am mala bu ci dugg ñu ko dee bactérie daf koy muucu borom du mun a am doom ndoxam dafay calalab benn góor bu nekk mun na am million ngi doom saa su sànnee rek mun na am million ngi doom waaye yàlla mooy seet lan la soxla ci kii am ko mu daal di andi loolu la mu soxlawul mu des mu tuur ko wala du yegg bu yegg ci jigéen lii doon doom 92 la mu toll ak Muhammad lii doon doom 92 la mu toll ak Muhammad bu ñuy sëy baay dafay xaaj bosam 46 la baay di andi yaay andi 46 yaay li muy joxe mooy ovule la ko tubaab di wax arab naan ko boyedaat dafa am lu ñaari nen yu nekk ci naq jigéen ci biir weer bii mooy togg bu tojee mu nekk règle weer bii ñëw beneen mooy togg bu tojee mu nekk règle benn jigéen bu nekk mun na am 4 téeméeri doom waaye du ko attan lii tuuru doon règle lii ñàkk tuuru doon doom 92 la ci góor 92 la ci jigéen baay joxe 46 yaay joxe 46 bu ñuy sëy ñu xaaj loolu doom jël ci baay bi 23 jël ci yaayam 23 muy 46 moom tam bu màggee mu am 92 mu ànd ak beneen jigéen moom tam mu am doom lii yëpp yàlla mi ngi ko ci xulóo naasi bi rabbi naasi moom mooy gam-gamal doom maliki naasi mooy roqloo baay
ilaahi naasi mooy lonkuloo yaay. baay dafay roq rek, yaay dafay lonk, mango bi mënu koo jot mu lonk ko. moo tax man yu góor bu nekk ci sarbet sax jigéen jël ko fompoo ko mun na wéy dooni doom tant que deewul, te man yu dana def 24 heures pour mu dee. moo tax ñuy moytu ay sarbet di ko bokk ak ay nit, mun na la andil accident fekk xamoo ko ah incha allah. kon leer na bi rabbi naasi yàlla mi gam-gamal doom, maliki naasi yàlla mi roqloo baay, ilaahi naasi yàlla mi lonkuloo yaay. doom nekk ci biir naq di màgg bekkere ba mu soobee yàlla sama daal di dikk ngalañu loo ko wala mu supp jalañ loo ko mu dikk doon doom. lan moo ñu wax loolu? yàlla nee na foo toll ak noo ca tolloo na nga ànd ak sa sago, na nga muslu. mucc naa ku wàccagul bàmmeel muccagoo, mucc naa ku jéggagul siraat muccagoo. na nga muslu ci yàlla min charit al waswaas al xannaas, gànc boobu ñu tuddee alxannaas na nga ko moytu. dañu ne iblis dong la, du iblis dong de déedéet, gànc ci nit ñi la ëppee. tey anakan moo dul dund nekk gànc? ba ci politiciens yi dañuy rallier rek. yaa ngi woon ci Senghor, dem na nga dem ci Abdou Diouf, daanu na nga dem ci Ablaye Wade, daanu na nga dem ci keneen. nii rek nii rek ku la jox dërëm nga wuyu ko, ku la dikkër nga wuyu ko. nii lañ mel tey. boo faloogul kenn faalew la, duñ la woo ci cant, duñ la woo ci màggal, duñ la woo ci gàmmo, duñ la woo ci ziyaare. amoo loo leen jox. bu yeboo nga am agrégation, bu yeboo nga am doctorat. boo faloo yow la ñuy njëkkee, drapeau bi yow lañ koy tuddee, gàmmo yi ñu tudd la, siyaare yi ñu tudd la, cant yi ñu tudd la, siyaare yi ñu tudd la. boo ñëwee siis bi ci kanam ci wetu sëñ bi fa ngay toog. bés boo daanoo kenn dootu la tuddati. amuñu ngor, xannaas lañu, xannaas. même boo ñëwee di ko nuyu du la jox ba loxo, cat bi la lay jox. balaa ngay firé ku toog ci wetam ñu foto la, président gis ko daal la mere, dootu ko jox enveloppe. alxannaas. ñi nga xam ne seen intérêt rek bu yeboon nañu écraser doomi aadama yëpp, waaye ñoom nañu jekku seen mbir na baax rek, seen bopp, seen ños, seen mbokk jabar, seen ñosu jabar. min shar alxannaas nag ñu musal ci xannaas, ñi nga xam ne ay gànc lañu. ku falu rek ñoom ak yow la, ku yor rek ñu ànd ak yow, boo yoratul ñu fàtte la, boo wéree ñu jegeñ la, boo wéree dee doo gis kenn hôpital mu lay seet. déedéet. fii ak ñu ngi mën a am benn tibb ci yow nga leen di gis, bés boo amatul loo leen jox dootoo leen gis. ki ñàkk ci biir dëkk mooy dëmm ba, waaye borom dëkk du nekk dëmm, maire bi du nekk dëmm, ministre bi du nekk dëmm. miskin bi amul mooy dëmm ba. alxannaas. moo tax àddina gi fi mu toll na ngeen ànd ak seen sago. diw moo fi baax, diw moo taqul. kii soog a juddu moo taqul, kii soog a juddu moo taqul. seen yoon du alalu PMI, du alalu loterie nationale, du xip-xippi. faalewuñ ci dara. tàmbale ay jumaa yu dul jeex mukk. sooro bi ñaari million moo koy defar, jàkka ji karo bi 7 milliards moo koy def. ngay ànd ñuy tabax ay néeg di takk jabar di fas rek. ana yàlla, ana yàlla. ki nga suul léegi xanaa doo ko gis. bàyyi na këram, bàyyi na otoom, bàyyi na soxnaam, bàyyi na jëkkëram. yaa gas dugal ko ci biir bàmmeel nga koy bës muy onk nga foog ne mi ngi dund. déedéet, dundul de, ngelaw bi nekk ci biir mooy génn. te yéen a bokk ndeeg baay, wala sa papa la wala sa yaay la, yaa koy gën a bës parce que buggoo kaña yi ñëw di ko lekk. yaa koy gën a bës buggoo jaar yi ñëw di ko gas. yaa koy gën a bës buggoo melentaan yi dem laal ko. danga koy bës ba muy onk ci biir bàmmeel. ana kan la? nekkatul président, nekkatul ministre, nekkatul député, nekkatul ambassadeur, du borom doctorat, du borom agrégation.
Abdullahi kese tey loolu la doon xalifa la sëriñ la waliw la dugal ko ci morgue mu wow koŋ néew yaa ngi teglante comme ni géej gi di teglante ci biir dàmb da nga doon daw néew di tufli di sereetu jël mouchoir di teg sa bakkan tey yaa ngi ni ci biir morgue fii nga fanaan néew sa kaw néew sa suuf yaa ngi toq ci kaw keneen mi ngi toq sa kaw te ni néew xasawee yàlla rek moo la ko mën a wax ni néew xasawee gisoo benn sëriñ du sang néew benn sëriñ du sang taalibe néew na dañuy ñëw jullee bi fekk defar nañ ko ba defar ko latol nga taxaw 2 mètres allah ko salaamaaleykum kenn du wàcc tëral taalibe buñ doon wàcc di tëral taalibe xam ni bàmmeel mel tàngoor ba xataay ba wallaay duñ def li ñuy def yenn bàmmeel yi da nga ciy dugg balaa ngay fare boo génnee da ngay seet sa tànk ndax ci xal nga taxawoon déjà borom mi ngi yàqule te suulaguñ ko yenn yi da nga leen suul génn da ngay foog ne da ngaa sibiru ngir seddaay bàmmeelam nga xam ne kii kuy muccul ana kan moo fi dund téeméeri at ñiy tàgge buñ ko tàggee sa ne yàlla nañ yàlla may ay atam kon bëriw ci biir benn siècle bi fii nga juddoo fii nga duggee néegu góor fii nga fere fii nga jàngee fii nga amee certificat BFM baccalauréat licence maîtrise wala DEA fii nga amee sa doctorat fii nga amee agrégation fii nga yëpp nga dee ci biir 70 ans wala 80 ans jeex na damay gis man mi demagul fenn bu Cheikh demee tukki buy ñëw dafay andi lépp da ngay ubbi frigidaire bi nga ne xanaa sëñ bi dafay jaay bu demee ba nga xam ne tukki ne dana def ñaari fan ma dindi yëpp jox ko xale bu ñëwee mu foog ne sëriñ bi moo ko lekk mënu ma ko lekk du ma lekk pomme du poire dégg na ko doon ah lekkuma ci dara mënu ma ko lekk sax bu sama biir feesee rek du ma am jàmm déedéet te demaguma fenn déedéet kon yii yàggul yii wayul yii wéyul nga yàq sa biir bàmmeel nit wax lu diis nga ne yóbbu leen ko diggaay dafa sonn nit ñi ca kañ koy yóbbu di commissaire ba ëllëg ñu daje ci biir bàmmeel juge ba koy àtte ëllëg ñu bokk benn bàmmeel ñu bokk même cimetière yaa ko àttewul ñu tëj ko tey yaa ngi ne ci bàmmeel bi ñu tëj la fi mi ngi ne sawet ñu tëj la yowmal qiyaama di nga taxaw solul tubéy soloo tubéy solul mbubb soloo mbubb defoo mbaxana deful mbaxana defoo kaala Abdoulaye kese nga allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika mu jeex takk kon nañu wax yàlla nañu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala bu ma ko waxee dëgg du ma jox wallahi dina la jox nit ñi dëgg lañ bëgg sànq am na sama jarbaat bu ñëw du ma ko tuddal gaañu kon ma sonn lool dafa ñëw mi ngi sukk nuyu ma enveloppe bi mu dugal sama loxo attanu ma ko sax Cheikh mbaa déggoo ko waxuma ko ne tey aw ma dara dama xëy aw ma dara liñ fa dajale yëpp xale yi jël ko dew ma ne ko may ma déedéet lat ko lañ bi ñu njëkk a defal sëñ bi yaayam moo ko def ci bàmmeel kooku lu ma jot def ma lew sama alal la sama njaboot la ñii noonu yéen noonu waaye enveloppe yi ñuy joxe da ngeen koy fajoo li ñu waroon a defaree tal yi ñu jox la ko li ñu waroon a defee hôpital bi ñu jox la ko li ñu waroon a fayee militaires yi gendarme yi homme de tenue yi ñu leen di jox ay 50 000 ay saabu lii mën na yore kër ñoom ñuy jënd ay 4x4 di dawal di jënd ay limousine di dawal ah da nga ci dawal de waaye léegi nga fajoo ko de waaye li ko def ngeen bàyyi ci xel lii lu danger la tey lu ñuy xeexee ummatu muhammad gisoo kilifa diine ni ñuy soppeekoo mooy deret bi ñu leen di defal bu ñu feebaree lii benn secret la na ngeen ci bàyyi xel bu ngeen amee kilifa mu feebar soxla deret dajaloo leen yéen kese cheikh na nga woo cheikh baaba woo kii ay jullit lañu ñu jël ci deret defal sëriñ bi waaye seen deret yi ñuy denc ah ki doon naan sàngara diiru fanweeri at ñu jël deretam defal la ko doo naa fi la dereti sàngara la kon même boo naanul da ngay màndi rek bu heure bi jotee rek da ngay màndi yow tamit rek ah loolu la di kii càgga la maa ngi jéggalu wolof bi métti na lool jumaa ji dafa bëri ay xeet ay tchadien ay waa Niger ay Hausa ay bambara ay muusi
am na nu mooy waxee du ñu dégg nga jël dereti kuy njaalo defal ko sell même bu njaalo jul bu heure ba jotee rek yaramam dafay animé boo jëful it dana ko wax moo tax ku feebar ñu ne nañ ko yóbbu France ku feebar nañ ko yóbbu béréb sàngam deret yi ñu leen di defal baaxul lii ay plan la ñoom tubaab yi ñoom ñoo ko def ndax 2050 dana fekk l'islam am 3 milliards buñ ci tegaatee fukki at 2060 dana fekk l'islam yegg 3 milliards lii la ñuy bëgg na ñu yàq suñuy kilifa ku dem faju ji benn nga dee doo ñib si wala ñu defal la beneen dereti benn bandi wala dereti benn naankat wala dereti benn assassin boo ñëwee sa xol dafay wow sa magasin dana fees ak ceeb nga gis kii di yalwaan doo ko jox sa xol wow na ndax xol yi dereti Albert lañ la defal waaw am ku la jox ordonnance ñaata lay jar téeméer bu ma ko joxee nu may def parce que dereti Alphonse lañ la defal na ngeen bàyyi xel ci béréb bi xeex yu métti la ñuy xeex ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii na ngeen ko xam waxuma ko pour yàq na ngeen maye ji deret bu ñu leen mayee deret na ngeen jël waaye na ngeen xam deretu ñan ngeen di jël yii dafa doon ay secret yoo xam ne dañ koy xeexee l'islam suñuy kilifa lañ koy def seeta sëriñ si tey sëriñ si daanaka ay buur lañu da ngay ñëw yendu ci kër doo gis borom tafsir bii ñuy def defatuñ ko bu dul ñu tuuti boo amee alal boo feebaree ñu seet si la boo amul alal doo gis kenn boo amee ngénte nga am alal ñu ñëw tuddal la boo amee ngénte amoo alal doo fa gis benn sëriñ boo deeyee ngay borom alal ñu ñëw jullee la ngir essence bi ñu leen di jox boo amul alal doo leen fa gis kon tey dañoo dellu nekk ceddo lan la ñuy lekk lewul la ñuy sol lewul xam nga ne kii xaalis bi mu la andil du alal gu set nga jël ko jàkka jooju boo ci jullee na yaara bi fan la ko yàlla di nango kon alxanaas nag ñu ci musal allazi moom mi nga xam ne yu wasiisu dafay jax-jaxal fii suduri naasi minal jinnati wan naasi yal na yàlla fay yàlla yaay Aïcha ma delluwaat mooy yonent bi dugg na néeg mu fekk mu defar ay poupée du xam ngeen poupée ay doomi tubaab ni ñu koy waxee pour ngeen teel koo xam yal na yàlla fay la yonent ne ko soxna Aïcha mu ne ko yii nag lan la mu ne ko samay doom yonent bi yërëm jàpp ko nde ba yonent bi faatu boobu yaay Aïcha mi ngi ci fukki at ak juróom-ñett 18 ans xale la lool mu ne ko ñii samay doom lañ mu ne say doom lañ waaye fas benn fas bu am laaf fan nga mus a gisee loolu mu ne ko yonent ba ngay dem asamaan albuwaax dafa am laaf de yoon daal di ree na ko kon déel say doom borom kër nii la marabel na nga lewet fi lewet jaadoo na nga dëgër fi dëgër jaadoo waaye boo génnee ci mbedd bi nga doon benn xaritu laa béer wala benn xawu tàppaan boo génnee ci mbedd bi ngay ree ngay kaf boo duggee ci kër gi sa njaboot gi yëpp daal la daw lii baaxul bàyyil ñu jegeñ la nit nga ëllëg ñii ñooy summi sa mbubb balaa kenn di ñëw ñii ñoo dindi tubéy bi dindi mbubb mi bu sobe génnee ñi ñoo lay njëkk a setal balaa ku lay sang di ñëw bàyyil ñu jegeñ la li nga xam wax leen li nga am jox leen ku ci tànn yoonam na nga xam ne lii nattu yàlla la nga nangu nattu yàlla xam ne du sa sago yàlla moo la defal ni nga nangu loola yal na yàlla fay yàlla bu yàlla tas yàlla jaay Seydina Muhammad da ngeen may ma firi Faatiha ci Bamba ci làkk fu tëbët ma soog a jox kii mu jàng xatma bi ndax dañuy coow ñu nekk Mali ñu nekk Burkina Faso ay Niger ñu ne ñoom daal gisuñu seen bopp ci tafsiru sëriñ bi na kii nangam ngeen may ma Faatiha ma wax ko ci làkk boobu la may ngeen ma ko alhamdulilah. yéen ñi nga xamante ni yéen a seetaan suñu chaîne bi di Ëttu Xam-Xam abonné leen fii ci chaîne bi te bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a gis.